manam dina xam Khariza neena jigen loko jox doyut ma man lako jox 45 millions ta du doy jigen dafa meuna yaq bu la nexe man sumay tak jabar suma wa keur gi laje 500 000 ma joxe 500 000 même so ron def mariage bo xamni ñaar nit ay ñew sax do la warat bi def na ko ba pare Fatima je pense Fatima la ak Ali la je pense waaw mom bimu démé diko tak amul lu ko joxé tian tian nga wadé tian xama tian la xoma tian wa tian xama ñu waxna tian ba pare waaw cadeau la premier cadeau premier cadeau amul problème lool man nako joxé bo graw waaw lool lañ lay wax waaw lool nako joxé waaw mom fekk ndaysan yoru won dara xafta kiyam lo manto la waaw mom la ko ne même boudé dang koy jaay sax nga jox ko ko mom pour mu am lo xamantene waaw lool waxuma lool de man yaax gina man lool lañ ñuy wax mariage ngeen di tank def ay 5 years 8 years fu ñu dañ ko compte waxu ñu lool waaw li kan mo joxe xaalif bobu du ko gor waaw mënu leen contrôler paré ba ñi hein